Radio, télévision sénégalaise di Pape Alé Niang, le mot bëgg mooy nak lu jëm ci ñi nga xam ni rek ay jàmbaar lañu woon, kon ñu fësal leen ci télé bi. Fa mu koy njëkkee mooy ci wàllu producteur yi nga xam ne ñooy produire ay film, kon ubbil na leen buntu yi ngir bu ko defee ñu fësal ñi nga xam ne ay jàmbaar lañu nak fii ci réew mi, ñu wane leen bu ko defee askan wi tam xam leen bu baax moom Pape Alé Niang. Loolee la bëgg tax na mu ni documentaire boobee di Emma Saye Bokkandé, nga xam ne Bokkandé lañu fay rek daal di wax histoire-am ak ki leen di Macky Madiba Silla, ak itamit rek lu jëm ci hommage bi nga xam ni daal di nañ koy jagleel rek Jules François Bokkandé. Ñu ni nañ ko teg ci radio télévision sénégalaise bi ndax lu am solo la, te loolee itam la sakku daal dinay wax itam ci benn film boo xam ni Omar Blondé Diop itam def na ko ginnaaw mu tuddee ko Le Révolte, ak réalisateur bi di Djegi Djigo. Mu ni nag loolee dañ ko war a teg foofee yépp day ñëwaat ci télévision bi, ak prison bi nekk ca Gore lu jëm ci wàllu révolutionnaire yi, maanaam lépp loo xam ni kon amoon na fi bu njëkk tey jii. Kon mu ngi dañ koy delloo si waat ba ci rek Léopold Sédar Senghor bu muy jël rek nguur gi, ak itamit rek ba mu koy jox Abdou Diouf. Mu ni loolu yëpp ay documentaire la yoo xam ne tey jii dafa sakku ñu teg ko fii ci nag radio télévision sénégalaise.